Diouf ñëwati nga fompal sa kanam gi balaa ñuy tàmbali waxtaan bi. God have mercy upon us. takal sa verre yi. defaraatal sa toogaay bi normal te nga sëqat ndànk nag. ay ca nuyu ñu lay seetaan. bonjour. waaw pour ma teel la wax nag Sénégal léegi dafa am nu muy doxee. Sénégal gii moom dafa am borom léegi. waaw am na borom léegi. Sénégal léegi neex na di. moo yow foofu nga toll. dafa am yàlla bu bees ci réew mi. xamal li ngay wax waay. xam naa li may wax. saa yaa ngi commencé waxee dënn de te man xuloo indiw ma fi dañ ma jox yat bu saf sàpp te dafa am ñu ma ko war a dóor ma baal leen wala ma ñaf. kaa waasay ñafal. kon jarul may bàyyi kenn yat bi mun na dal ñëpp. waaw. aca jegesil yow mën nga si bokk kon ñu tàmbalee ko ci yow. déedéet xam nga ne déedéet génneewu la si sama gars yi jàppaleen ma kii loxo yi. non. comme ñemewoo tegal micro bi te nga jóg dem. voilà. yow lan la. may ma damay waxtaan ak Khadija. yow nag yaa fuuy. ba yow yaa yées. yow wanaa debboo wanaa gorko. yow wanaa suka wanaa Maodo. yow lu tax nga soof laa bëgg a xam man. yow lu la tax a soxor laa bëgg a xam. yow duma la faale yow sa xolo neexul. sa xolu ndaya gën a naqari.